يا دعاة رب السماء يا من صنعتم في الأرض نورا يا قلوبا فيها الوفاء بشراكم اليوم سرورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la. tey nag ñu ngi dellusi ci tomb boo xamante ni tomb bu am solo la te moom mooy li alquran di wax xutuwaati seytaan te moom mooy jéegoy seytaane. ñu fas yéene jàngat ci jéego yooyu noonu ndax maanaam sunu borom tudd na ko. te lépp lu sunu borom tudd rek lu ñu war a jàngal la lu ñu war a xam la bu baax a baax a baax ñu xamle nag maanaam doomu aadama ci boppam toujours daa war di fàttaliku li nga xamante ni moom moo ko fi indi te ku ne xam na ne maanaam ñëw gi ñëw ci àdduna maanaam saytaane loxoom génn ci ginnaaw bu coobare sunu borom weesoo maanaam saytaane mooy sabab bi nga xamante ni moo tax tey ñu ne ci àdduna fi mu toll di fi dund te it daanaka coono bu ñu dund rek ci àdduna daanaka la ko sabab ginnaaw bu coobare suñu borom weesoo moom ci moom la jaar. kon nag kooku ñu ngi nekk ak moom ci àdduna waaye day mel ni ñu bëree bëri maanaam bàyyiwutuñ xel sax ne maanaam moom mu ngi ci suñu biir ndax saytaane daf daan nëbbatu ay jamono nga xamante ni di jaar ci ay mbir waaye léegi nag. maanaam dafa toll ci jamonoom joo xamante ni dafa bëgg a wone boppam moo tax suñu borom dañuy wax nañu sax ne maanaam amoo leen benn noon bu dul moom léegi nag dañuy wax nañu seytaane nag dafa am ay jéego yoo xamante ni daf fiy jaar ak doomu aadama bi ba mooy loo ko suñu borom subhaanahu wa taala comme ni nga xamante noonu la ko alquran di waxee alquran di wax ne الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. sunu borom day wax ne yow doomu aadama yow mi nga xamante ni yaay ki nga xam da nga gëm sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom nee na yow bul topp jéego seytaane jéego yooyu nag moom mooy yan jéego ndax képp koo xamante ni topp la jéego seytaane rek lam koy digal du lenn lu dul ñaawteef lu dul loo xamante lu ñu sib la lu ñu bañ la lu ñaaw la waaw loolu rek la koy digal sunu borom nag maanaam bàyyiloo na xel bu baax a baax doomu aadama yi bàyyiloo na leen xel bu baax seytaane boo xoolee ci alquran sunu borom daanaka turu iblis répété na ko ci ay yooni yoon ci alquran ci lim buy toll ci juróom-benn fukki yoon ci lu toll juróom-benn fukki yoon kon loolu di wane ne sunu borom mu ngi bëgg ngir di répété waat mbir ndax mbir boo koy wax di ko waxaat liñ ci jublu moom mooy nit ñi bàyyi ko xel xam ne kooku maanaam mu ngi ci sunu biir te yitteel na ko lool doomu aadama nekk matum sawara moo tax tudd na ko juróom-benn fukki yoon ci alxuraan ndiki noonu tamit fitna yi ngi gis ci àdduna yépp seytaane ko fi indi sunu borom tudd na baatu fitna ci alxuraan luy toll ci juróom-benn fukki yoon lim bi mu tudd iblis baatu iblis lim bu toll noonu tamit la tudd li nga xamante ni moom mooy fitna kon loolu di la xamal na fitna boo gis ci àdduna maanaam saytaane moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko fi indi moom moo ko fi def waaw moom moo ko fi def kuréelam boobu nag yaatu lool mu am ab kuréel ci nit ñi am ab kuréel ci li nga xamante ni moom mooy jinne yi ñu sawar lool ci liggéey nag waaw chaque jour dañuy liggéey nekk ci mission di ci dox waaye doomu aadama yi mel ni bàyyiwuñ leen xel mel ni ñoom daal dañ fay nikkut dañ fay amut maanaam defuñ dara daal déedéet fekk mu ngi liggéey boo xamante ni
bu doy waar la waaw mën a doomu aadama saa su demee ba nga xamante ni mu ngi faatu nag ci la mbir yooyu yëpp doog di feeñ mu xool gis saytaane fi mu ko doon jaar ak nax yi mu ko doon nax ba gëmloo na ko lii lu baax la li mu nekk waaw la alxuraan day wax ne am na ñoo xamante ni sax saytaane yàq na seeni jëf nga xamante ni li ñuy jëf maanaam wa yaxsibuuna annahu yuxsinuuna sun'an toujours dañuy jàpp ne sax li ñuy def lu baax la fekk jëf ju yàqu na bu yàgg moo tax yooyu faaw ñu jàngat ko maanaam saytaane moom sunu borom booy bàyyiloo nañu ko xel kon faaw danañ jàngat li nga xam moom mooy jiiko yooyu noonu ba képp koo xamante ni xëy na bëgg na cee mucc daanaka xëy na ñun xamuñu lépp waaye nag luñ ci xam moom danañ ko leeral ba ku ci mën a jëriñu jëriñu ci sunu borom boo xoolee ci adduna maanaam ñaara fi nekk muy nit ñi nga xam ne ay kàccoor lañ ay nit ñu bon lañ ak nit ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi ñu baax ñi nag di liggéey xëcc ci jëmale ci yàlla di leeral aw yoam ñi nga xam mooy ñu bon ñi di safaani ñu bon ñi di xëcc ci jëmale ci saytaane ni nga xamante ni noonu la nit yàlla yi di tërbiyaa nit di ko tarxiya ba yóbbu ko ci yàlla nit yi saytaane yi noonu la ñuy tërbiyaa nit di ko tarxiya ba yóbbu ko ci maanaam saytaane ni ñu amee ay maqaama yu ñuy jaar maanaam ba dem ci yàlla mooy ñu wax iman tawhid taqwa ixlaas ba ni mu yeggee da ngay dem ci ñi nga xam ñoo féete ci côté càmmoñ bi di jaamu saytaane ñoom noonu lay amee ay maqaama 33 ay kii ay maqaama yoo xam na nga ciy jaar wala 32 wala 33 waaye loolu lépp bis dana ñëw ñu egg si waaw nga xamante ni ñoom dañ lay tërbiya ba jaarale ci ba yëgal la ci saytaane ñoom ñi nga xamante ni egg nañ ci mbon egg ci yàq foo xamante ni ci àdduna dañuy dem bay jataayuk saytaane day toog jataayuk moom nii di nos di nocc di xool ni ñuy tëralee àdduna ba man di contrôler nit ñi te duñ ko yëg waaw nga xamante ni maanaam loolu ko seeli ki wax ne àdduna ay kuy saytaane ñoo fi nekk ñoo xamante ni maanaam yàq rek moom moo leen yitteel ci àdduna tey seen yàq boobu ñuy def nag dañ koy defee ci anam ngoo xamante ni képp ku seetantalul rek képp ku bàyyul xel rek doo ko xam moo tax doomu aadama yëpp nag di nelaw rek moo tax bu dee bu dikk nag ci la ñu doog a yeewu gis naxi saytaane yi kon ñu baax ñi maanaam toujours ñu bon ñi duñu leen mës a bëgg waaw toujours ñu bon ñi moom duñu leen mës a bëgg waaw moo tax suñ borom tudd na baatu alfujjaar kàccoo yooyu noonu tudd na baat boobu maanaam lim ko ci alxuraan lu toll ci ñetti yoon ñëw na ci alxuraan ñetti yoon ci ñetti barab ni ki noonu tamit baatu abraar mooy ñu baax ñi ñëw na ci alxuraan juróom benn yoon kon ñu baax ñi ci boppam ñooy ñi nga xamante ni ñoo ëpp doole waaye nag boo xool ci saaxee fi mu toll nii day mel ni léegi seytaane gañe na ci waxin ndax léegi ñoom seenub liggéey dañ caa sunnut léegi nag ki nga xam ne dafa baax nag moom di jaamu yàlla di sàbbaal yàlla buñ ko niitalee ba mu gis ba xàmmee naxi saytaane yooyu am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir nax yooyu te xamaguñ kooku nag fi mu toll dafa war toujours di wax maanaam di defar ndax saytaan liggéey bi muy liggéey maanaam day viser ay génération yoo xamante ni ñuy ñëw te yegg seeguñ léegi-léegi mu indi mbir moo xamante ni jamono jiñ koy maanaam nosee ak di ko nocci jamono jooju taxu koo jug waaye nag kum ci mën a jàpp rek ci jamono jooju dana la ci jàpp waaye nag mu ngi viser nit ñoo xamante ni ay génération yoo xamante ni ñi ngi ñëw te buñ ñëwee duñ xam mbir mi lu mu doon day ñëw de topp ci jàpp ko muy loo xamante ni modernisation lay doon nga xamante ni daal mu ngi noonu yooyu yëpp dinañ ci ñëw maanaam yooyu yëpp dinañ ñëw ci ay jotaay bu ci nekk nga xamante ni léegi boo xoolee li ñuy wax tur mbirum maanaam borom ñaari tur yi boo xoolee ni mu tasaaroo ci àdduna ba nga xamante ni dañuy dem ba gëmloo nit ñi ne loolu mooy aw dundin waliyaasu billaahi taala ba ko saytaan di nos ma ngi ko nosee ca jamono yonent yàlla Luut fa la ko commencé ba tey jii mu ngi law nga xam boo xoolee ni mu tasaaroo ci àdduna léegi doy na waar jéggi na doyo waaw dem ba indi ay termes yoo xamante ni nit ñi dañuy dem ba duutuñ xamante sax ñoom luñ doon dem ba indi ko loo xamante ni day yow mën ngaa wax ne doo góor doo jigéen nga xam doo identifier sa bopp di góor doo identifier sa bopp di jigéen yow daal yaa xool
yow daal nekkoo góor nekkoo jigéen daal yooyu yëpp ay termes yoo xamante ni saytaane mu ngi koy jëfandikoo ci àdduna ngir gëlëmal ci nit ñi te nag aw lay la koy indil lay wu dëgër boo xamante ni ku xamut da ngay jàpp ne lii mooy li nekk te loolu alxuraan tamit waxoon nañu ko waaw. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع